Coumba Njaxas yi mu ngi jóge si Modou Feugeula kon ku ci nekk si victoire nga jóge te ku ci nekk combat bi nga bëre daa duré mais ki nga xamante ne nii mooy Djiné bu Ndaw tey daa réer si lamb ji gisuñu ko lu bëri kan xamul lan la nag waaye tey daa réer ñu bëri gisuñu ko yàlla xam na ne mu dugg see stade boo léegi maa ngi koy soog a gis xaw ma lan la nag moo xam combat bi daa laaj mu dal waaye li ma la mën a xamal mooy dàquma ci kawo ndax ñoo bokk pied yi ñuy teg ba léegi ña nga ja li nga xamante ne nii mooy lamb ji tey Fallou Ndiaye moo ñu fi woo grand combat baa ngi noonu diggante Njaxas gi ak Djiné bu Ndaw ku nekk si victoire nga jóge Njaxas gi takk na fas bi arbitre sifflé na deux pieds gauche sa dàq ma ci dóor mu daanu ku ci utiliser sa crochet gauche mun ngaa dóor sa morom mu daanu waa Djiné bu Ndaw su ma ko andi woon dama koy xeex loo xeex bi bu saxee baax na Njaxas gi su ma ko andi woon xeex bi du sax damay bëre ba léegi ñu nga ja xam nga laa doo ba léegi aja xeex Njaxas gi épreuve de force lay jëm andi ku ne am na ngemb waaye kii di Djiné bu Ndaw moo gën a jekk nu mu jàppee Njaxas gi ma ngay door Njaxas gi ngay door ma ngay door Njaxas gi ngay door ba léegi ma ngay door Njaxas gi ngay door ma ngay door hop kuy bari na ma ngay door ba léegi ma ngay door ba léegi ma ngay door hop Djiné mi dëgër na ma ngay door ba léegi Njaxas gi ma ngay door fayu na Djiné ngay fayu fi mu toll nii Njaxas gi fi mu teew a gën a baax nag ma ngay door day démarre doo yàbbi na protestant bi waaw ba tey lu ma la ci wax fayal bor da ngay bëre ba léegi dëgg la aja ba léegi ñoo ngi ci di leen fàttali ne Njaxas gi pied gauche sa teg Djiné bu Ndaw pied gauche sa teg ku ci utiliser sa crochet gauche mun nga door sa morom mu daanu ay kii di Djiné bu Ndaw bu ko neexee mu saxal xeex bi xeex à distance bi kii di Njaxas gi na appel xeex bëre ba léegi mu ngay door moom Njaxas gi aja ba léegi ñoo nga ja dagg wàcc ba léegi ne woon naa la du combat buy gaaw ay gis nga lu ma la wax Djiné su ma ko andi woon dama koy xeexloo xeexu à distance Njaxas gi téye na ko fu dëgër gisoo bu dee combat à distance ki nga xam mooy Djiné moo gën a jekk mais bu jàppante Njaxas gi épreuve de force ragal naa mooy xaw a sàcc doole tuuti ma ngay door moom Njaxas gi di leen fàttali leen Njaxas gi si Modou Feugeula la ñu jógee gisoo njiit na ko delloo na ko placage ma waxoon ba léegi ñoo nga ja fa mu jàpp lay jàpp ba léegi mukk di yomb dama koy tel da koy bëgg a dellu si waaye moytu ñu delloo si ak caxabal ay moytu mu delloo la ak caxabal wax naa la ko caxabal na waaye rëcc na ma ngay door ba léegi ma ngay door comme Njaxas gi ma ngay door Njaxas gi nag fi mu toll nii dañ laa jàpp waaye fi nga jàpp dëgërul newoon naa la lamb ji yàgg lay doon gaw ma mu gaaw ñoo ngi bëre ba léegi diggante Njaxas gi ak Djiné ñoo ngi wuree ba léegi Njaxas gi a ngi jéem a dindi loxo Djiné waaye Djiné fi mu jàpp moo dëgër
ndax si poxotaanu ngem bi la am ma ngay def régil ma ngay def rebil da lay delloosi da xar na ko rëcc na ma ngay bare daan na ko hop dina daan na ko mbër la la ilaha illallah hop kii du nit Djiné la Djiné la Djiné la mbër la la ilaha illallah Djiné man dëmm sabu da wax magum jëmm waaye moo mën a bëree moo mën a bëree wop Djiné la sabu da wax magum jëmm Djiné man dëmm